accord bi ci at mii nii téeméeri julli ba noppi nga bëgg a jël. maanaam fi mu toll nii wér gu yaramu dong yi soxal tamit président ndax ñoom ci seen kuréel bi ñu def ni Macky Sall moo ko sos waaye sonn na ndax depuis 2016 ci la tàmbali lañ tàmbali seen liggéey waaye 2018 sax la bureau yi taxaw léegi nag ñoom nee nañ nag dafa bokk ci ñoom ginnaaw wax fa nag dimbali néew doole yi la ñu gis ne dongo daara yi seen i paj dafa metti ñoom ñu bëgg nag signé ab contrat ak CMU ñoom ñoo yor wàllu couverture maladie universelle léegi nag ñoom bu ñu signé ñoom dañuy jël téeméeri junniy dongo yoo xamante nag ñoo leen di jël en charge bu ñu tawatee lépp amul ñaari dërëm yi ñuy génn ma ne ko loolu de xanaa université ngay tàmbalee. loolu la waaye li ñu bëgg dina mën a sax ni ñu ko bëggee. ñaanoon ñu ci ngir mu dañ leen sant yàlla rek yéen a am tawfeex fete rek loolu liggéey bu rëy la liggéey bu rëy la cër bu rëy la cër bu rëy la bu yaakaar barke cër nee na seen liggéey bi liggéey bu rëy la ci cër boo xam ne yaakaar nañ ci barke Mbacke man ba ma fi ñëwee woon keroog ci weeru màggal ci période màggal bi diñ ci waxtaanoon nga ne ma lii lu ñu war a waxtaanee la ci beneen bés bu dul màggal parce que am na solo loolu ma bàyyi ci xel ma ne woon balaa ma fiy ñëw bu may ñëw damay ñëw ak ay résultats yoo xamante ne dañ la koy présenté wane njëriñ bi nga xamante ne moom la am moo tax ma ànd ak délégation bu autorité di wax di si sant gërëm également waa Hizbut Tarqiyyah seen Youssou moom am na ci taxawaay bu am solo ndaxte li mu def mooy ne buñ ko defee ñoom ñu formaliser seen waqf ngir Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dina def tâche d'huile ci communauté mouride ba nga xamante ne ñëpp muy fii bëgg wax ne mën naa dimbali yeneen mbooloo yi nga xam ne seen alal xamaguñu ni ñu koy nosee ba mu doon loo xam ne ñoom bu ñu fi jógee tamit léeg-léeg mu am ay réeroo kii naan maa ko moom kii naan nangam te bu ñu ko xasee def ci turu Sëñ Tuubaa lenn loo ci mën a defati lu dul ñu wéy di nekk ci moomeel Sëñ Tuubaa rek doon am